président Bassirou Diomaye Faye li mu magee mun naa de mi ngi ci biir jeunesse bi ba léegi ñoo fi teg seeni maas ci kaw programme bi ñu am ak gis-gis bi ngalawaay nañu toog ci réew mi ndax du image bu rafet saa su ne ñi woon àdduna bi yépp ay gaal yu këpp ci biir géej gi ñu naan nangami ndaw faatu nañ ci réew moo xam ne nu mu métti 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 gaw ma ni xiif am na fi ba nit di dee parce que lekkuloo wala naanuloo te jàpp naa ni millions yi nit di def di ko jox passeur pour dem Europe bu góorgóorlu woon fu tuuti fii moo xam day dem defi aviculture wala mu def apiculture wala mu dem di jënd di jaay wala leneen mun na ci am lu mu suturloo en attendant di progresser